cey yàlla suñu borom yàlla du nit dama ne yàlla du nit ndeysaan Baye Bassirou Diomaye Faye ngi noonu ndeysaan man li ma jaaxal mooy kii kana dama ne kii kana kii du kii saas bi kana kii du Baye Badio Baye Badio Baye Badio Baye Badio Camara moo taxaw nii nanga def ak coono ay waay taxal réew mi tey bisub tey réew mi du am sécurité mani bisub tey réew mi du am sécurité taxal ma laal sama kaskulour ndànk newoon naa leen Baye Bassirou Diomaye Faye bis buy prêter ji serment tey na ngeen ko wutal kaskulour à toute sécurité ay waay na sécurité bi doy mon xam nga ne Baye Bassirou Diomaye Faye ni mu wàcce neexuma de ana boolo inox sam Baye Bassirou Diomaye Faye dañ ko war a wutal boolo inox da ngeen ko waroon wutal boolo inox mu ne ko teg ci bopp bi à toute sécurité na sécurité bi doy waay li yolom na de na ngeen def ak coono ma ne li yolom na de cimpam du new félicitations à tous les patriotes dama ni wut leen ay boole inox ñi ko regg seeni bopp comme fëgg nañ boole inox yi bënn maintenant dañ koy jël def ko kaskulour na réew mi am sécurité dama ni kii Baye Badio Camara na nga def ak coono am nga jàmm ay waaye daw Samba Baye Badio baa kenn yabu la naka tarax la yee Baye Badio ma nga laal robe bu noir laal ca tuuti bala ay waaye daw Samba guddal fan ay waay lim ñu wan dama ni à toute sécurité wut leen ay kaskulour waay boole inox yi na doy à toute sécurité noonu na sécurité bi doy man fi mu ne nii àdduna wut tayal nit man moom fu ngeen ma fekk jamono ji mayeeg boolo inox déet tey dañuy prêter serment àdduna wut tayal du nit dama ni wut leen boolo inox di ko booleeg waaf wóorul de wóorul prêter serment bis bi moo 4 avril lu ne xaj na ci ndama ngi ci gàccaa ngi ci na tàmbaleeg jàmm jeexa ci jàmm alhamdulilahi rabbil alamin ñu tarax laxi rakkam dama ni y'a quelqu'un ay waaye ndaw Samba tarax laxi rakkam naa ni fondé palais kii taxaw Baye Badio nuyu na ko nag na ngeen ma ni Baye Badio nuyu na Baye Bassirou Diomaye Faye c'est la première fois ci histoire au Sénégal dama ni wuroo dem na këng waxi mag dem na dañ tàlli jël am na de dama ni y'a quelqu'un ànd nañu ña ngay tarax laxi Baye Badio ngay convoyé Baye Bassirou Diomaye Faye ña ngay layam mais garde rouge yaa ngay tóoj ay waay Baye Bassirou Diomaye Faye dégg na repos jëla ma garde rouge ay waay déet waay dama ni na ngeen def ak coono les images du jour ay waay daw Samba lépp Baye Sonko na Baye Sonko dama ni uwe Baye Sonko yee dee waay dee waay kii Baye du moom de non Baye Sonko ak Baye Mamadi Dumbu yaa na ngeen def ak coono yaa Dumbu am nga jàmm yaa mbaa kenn jàpp la yow de sa réew jàmm nga fa yow kenn jàpp la am nga jàmm waaw Baye Sonko ngi de ay waay ndeysaan ma ngi koy déggal nee na ko Baye Dumbu yaa nga naan ko lépp yow Sonko nee na ko kenn du yow jaay ñaar ñi yàgg nañoo gisee de ñaar ñi gisewun tey de ñaar ñi yàgg nañoo gisee de noo kii du gan Baye Dumbu yaa du gan de déedéet Baye Dumbu yaa du gan ci Baye Sonko ay waay Baye Badio mi teeleen image am yi waay Baye Badio ay waay Baye Badio na nga def ak coono Baye Badio ngay gunge Baye Bassirou Diomaye Faye mais ça c'est quoi dama ni Baye Badio Camara menn ma na ngeen def ak coono menn ma am du moom non du moom de du moom non kii du Baye Badio non kii di ko waaye Baye Bassirou Diomaye non du Baye Badio non du Baye Badio du ñoom am moom la na ngeen def ak coono yee Baye Badio Camara jël leen image xool leen garde ba tijji na porte ba Bassirou Diomaye Faye nee na ko teel dafa ndànk tëjaatal tëjal la ko wax tëjal le général tóoj na garde ba daa bëgg tijji porte bi Baye Bassirou Diomaye Faye nee na ko tëjal ma sol sama casque lourd bi gilet bi Baye Bassirou gilet bi la bëgg a sol tëjal Baye Bassirou nee ba nga tijji Baye Bassirou nee na ko bàyyil ba ma sol sama gilet bi parce que nag àdduna wut yàlla nit mënoon nga cee boolu inox nag Baye Bassirou mënoon nga cee boolu inox de àdduna wut yàlla nit mani kii taxaw Baye Badio am ngeen jàmm dama ni kii taxaw te kat
Allô Sénégal na ngeen def ak coono vidéo bi ci waa Allô Sénégal laa ko jëlee comme man tey yàlla dafa def awma jot bi mënumaa dem jam ñaajo di leen wax ni waa Allô Sénégal mais waa Mame Mbaye Niang porte plainte ñoo def vidéo bi tey ça c'est honte dama ne Baye Badio encore une fois Baye Badio ngëbal loxo kii bi ndànk waaye Baye Badio Diomaye amul suux Baye Badio Diomaye Faye amul yàq ba ngëbal loxo bi ndànk ay waay ànd nañ yàlla du nit ña ngay dem nee na ko Baye ay waay si te xoolal ma garde rouge yi chacun derrière son quelqu'un raay jub na de politique du gàtt politique waaw dama ne lu fi jar ñaaw lu fi jar xuloo xeex lu fi jar saagay ndey lu fi jar jàpp doomu jàmbur yi tëj dama ne lan la dama ne daa deux il y a combien de fois deux Baye Bassirou Diomaye Faye chef de l'État du Sénégal l'homme le plus jeune du Sénégal le premier président le plus jeune du Sénégal à part Kim Jong-un na ngeen def ak coono dama ne yéen a ngi en direct sur Allô Sénégal ñi bàyyi Mame Mbaye Niang tëjoon yéen a ngi en direct sur Allô Sénégal ñi bàyyi Mame Mbaye Niang tëjoon Baye Badio nag na nga def ak coono Baye Badio nam naal de barke yow bal xiyam Baye Badio ngi am nga jàmm mën a xëri satu kocc bi nii laay def image rafet na Baye Badio mani image rafet na Baye Bassirou Diomaye Faye ma ngay talax-lax yi di rakkam yi layam yi yéyéyé xoolal ma lii Baye Bassirou mi tol yéen nañ ko nag kos bi wute naa kos ba woon kii est jantal dama ne kii est jantal ci président l'homme de la situation Baye Bassirou Diomaye Faye li ma gën a neex ci Baye Bassirou maanaam Baye Bassirou Diomaye Faye première conférence de presse bi mu njëkk a def ci Sénégal ci la réew mi jaare set ba nii may wax ak yow première conférence de presse bi mu njëkk a def ci réew mi ñu ne le père de la nation ma ngay jàkkaarloog ndawi réewam di waxtaan ak ñoom bis boobu la réew mi jaare set ba nii may wax ak yow te patriote yi nee nañu chaque dimanche réew mi dañ koy nettoyer réew mi dina mel ni tuq su bënn saañ ba réer dama ne réew mi on doit mise en jour ce pays ci wajaa iran ak wa baati man xëri pro may wax dama ne wut leen ay casque ay boole inox ngeen def ko seeni bopp il est l'heure de faire la mise à jour de ce pays Baye Bassirou Diomaye Faye nee na maanaam rangooñi baadoola noppi naa siim ci rey bur ci mim réew na ngeen def ak coono moo tax man damay xëy di ree rek fi mu ne nii damaa xëy di ree rek c'est que nag àdduna wut te yàlla du nit te comme au may garde yàlla def na au may garde moo tax ma xëy laal boolu inox waaw à toute sécurité non na lépp am sécurité il faut bien sécuriser le président Bassirou Diomaye Faye amuli laf ak Baye Sonko ay waaye ndaw Samba waa dama ni convoi Baye Sonko bii nag waa lii lan la ay waaye ndaw Samba sama xol sedd na de barke yow mal xuloo jël basar Baye Sonko lii lépp yow dama ne woon naa leen naa ne fond yéen a ngi may gis dama ni ba xam yéen a ngi may gis du dara casque lourd la casque lourd à toute sécurité rek na réew mi am sécurité àdduna wut te yàlla nit daaw ba raw ci ngóoro la bokk à tout le moment gere na naan lacrymogène xanaa waaye rek xanaa gere naat du ma fekk fii ma ne am noppi nañ ci naanum saxaaru gere naat barke Rasulullah pam du new dama ne ba xam yéen ak may gis xëri la de sëtub kocc bi à toute sécurité rek à toute sécurité Bassirou Diomaye Faye Baye Badio Camara nuyu Baye Bassirou Diomaye Faye jàkkaarloo ak moom Baye Badio ngay waxtaan nag dama ne Baye Badio ngay waxtaan am ngeen jàmm raarateer ci suuf xam ngeen raarateer daa ngeen petit camp Baye Badio ngeen ci suuf na ngeen dafa mën a xëri satu kocc ne woon naa leen yàgg naa ne foo de palais de il faut bien protéger le président rek ba tey jàll dama ne il faut bien protéger le président de la république waaw na ngeen def ak coono à toute sécurité rek man moom ma koo protéger waaye protéger naa sama bopp yéen a may gisa mën a xëri satu kocc bi am ngeen jàmm ali rafet na ba dee de Baye Bassirou Diomaye Faye tey la prêter serment am de waaw daay leen lëfa ngi ci mim réew yé Baye Badio ngay expliqué nag de solliciter de vos compatriotes. Baye Badio kii lim ñu wan paa bii dafa ngi ci moom de paa bii miir bu Baye Sonko tëpp mu indi beneen miir moom da doon ni miir rek comme ku doon këppute lépp tax rek lu Baye Macky teg Baye Badio tàllal Ousmane di tëbi miir rek miir bu mu tëb Baye Badio samp beneen am ngeen jàmm à toute sécurité rek bu leen ko wax man a kan de damay kaf ak moom rek parce que rek daan naqat deret Baye Badio nee ko damay kaf ak moom rek dama dafa ki war
yéen rek may gis à toute sécurité rek réew mi amul sécurité comme amuñu casque lourd boole inox neen def ak coono Baye Bassirou Diomaye Faye xool ni mu ko xoolee nee na ko yow Baye Bassirou nee na ko yow ba ma jóg ci yow ngeen def ak coono waay yooyu réew mi la bëgg bi de ay waay Sénégal neex na tey waay laay léegi laa moo tax démb ci guddi tëdd naa ba sama set yoo màttuma démb ci guddi damaa fanaanee nelaw damaa nelaw ba yandoor jamonoy makki bu yooy bu ma sant du yooy da ci mën di leen a yabal ci man rek dama yaakaar ne bu ko ñebalee alkaati ñu ma ay yoolan daan yebal ci man damay pom batas waaye yooyu ku muy rëbboo rek Baye Badio na nga def ak coono ma ngay expliqué de ku muy félicité potentiel et troubles intenses. yooyu non sax ma ne à toute sécurité rek président amal sécurité de man damaa ci jàmm maa ci sécurité de dama ni il faut bien protéger le président de la république ay garde civil la amoon bu njëkk de te jàmm rek la daan am comme armée ko yor dama ni il faut bien sécuriser le président de la république sànni tàccu la de lak si kiri dama ni sànni tàccu la sànni tàccu bu ñu rëccee ñu waaye di de ay buñ ko yóbbu yomul xuloo jël basar boobaa tamadu leen uppi buum de il faut bien protéger le père de la nation Baye Bassirou Diomaye Faye booy la nag xool xale la xaw ma ngay fo ma ngay waay Baye Bassirou ngay fo ma ngay tam na ngeen dem ma ne Baye Bassirou ngay sol biteel xale la maam Góor Jazaaka baa xol yaa ngi féex Baye Moussa waa Jaxaraam ngeen jàmm ma Cheikh Yirim ma jàmbal da ngeen def ak coono man a xërisatu kocc bi dama ne à toute sécurité rek portez vos bols inox maa ngi dem man